taala wa barakatu bandabe julbe yebobe site lajolo.com min jetti mon min juri mon feewi feewi hanno hen do kutinde cierno men cierno mawdo mo ganda hol ma porte parole khalif general cierno koyli pour andede cierno abbas ba hen min jetten dum juro kon kanko ni cierno mustafa ba en jetti men juri dum no feewi binande ma aran men ganda hol ma kon kan woni ziyare mo ganda hol ma cierno koyli ho badane le 11 octobre o do garaw inshallah rabbi hen nyaago na den bismillah jaltan alhamdulillah rabbil alamin nyaaw kadi e fof tawtere dum to ala lutada donc en totat kongol o mo ganda hol makka ko ni porte parole lande de e cierno mustafa ba waral men tan ganda hol makka non alhal on non jaar cierno mustafa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam e dawudo ba jaram en jitti bandira fof en jitti kadi oro program mi jogi don woni site mo jogi don o don hen mbadira kollira wande do gede woni gede de ganda kala kewuji kewdi e der leydi he ha tenti non do e jolof woni departement Linguer en calmini bandira fof en juri mabbe en gaccani hay goto en gardini salminandu men non e cierno men khalif men woni cierno Bashir Muntaka da ha Sheikh Umar mo ganduɗa ko kay woni hen khalifa famille Umarien fof mo ganduɗa o kadi ko koyli alpha kadi kay fawi hen jungo gila ka ɓooyi ha joni ɗum noon oɗo kew kew baɗaɗa ko ɗum kew kew mum ko ɗum kew kew cierno Bashir saabu ko kew kew hono wiyete almodo mum waɗante ziyare e wonno cierno Bashir woni han Cheikh Umar alfuti oɗo baɗanteɗo ziyara o woni cierno Ahmadou Ba ɓurɗo andirede cierno koyli ko almodo Cheikh Umar timmuɗo e ɗum taki e heɗen gara ɗo hande heɗen ɗum weli hen e oɗo ziyara mo ganduɗa ko hembo waɗante e tanu men woni cierno Ahmadou Ba ɓurɗo andirede cierno koyli ziyara mo ganduɗa ko hekka watta tama duuɓi capanɗe nayyi e jeeɗiɗi e 47e édition ko ɗum hekka e ɗum noon heɗen gannayi ñande sappo e goho lewru octobre ko hen ñaaldaten gila ñande alhamis o gila aljuma mo ganduɗa ko on yontata wona balɗe sappo e goho gila ñande hen kamilaji ɗi poɗɗoto ha ñande on ɗon aljuma mo ganduɗa kemi ñallat sappo e goho ko ñande hen wonata hono wiyete gasnugol ziyara o ziyara o noon waɗatnomba ko fuɗɗima waɗ ko ceerno Hamidou Alfama ceerno koyli woni afa ceerno koyli o mo ganduɗa kay tan feeri lamtade ɗum e kay feeri tan won khalifa mum gila le 3 mai 1972 de ceerno koyli yeehi ha hitande ari tan ceerno Hamidou fuɗɗi waɗ ziyara o gila ñande hen ha joni mi wortani hay lawol gotol on ɗon ziyara noon ko hemba kappanɗen ziyara o noon hande e wone wura he woni khalif wongo ko ceerno Abbas Mahmoudou Alpha ko on woni han mawɗa ɓisgu ceerno koyli fof e ko on kadi woni khalifa ceerno koyli hande wondi hen meñeko ceerno Muntaka Hamidou Alpha mo ganduɗa o ko kay woni khalifa ceerno Hamidou woni imam ratib woni kadi jogueɗo daara alquran o wondi hen alhaji ɗayfuru ɗahiru alpha mo ganduɗa o kay woni khalifa ceerno ɗahiru mo ceerno koyli wonde mansouro abdoullahi alpha mo ganduɗa kay woni khalifa abdoullahi alpha mo ceerno koyli wonde ahmad wonde ajibriru alpha samba ka mo ganduɗa kay woni khalifa ceerno alpha samba ka wonde ahmadou modi ka mo ganduɗa kay woni khalifa alhaji modi ɗiɗo ɓeeɗo goni ɓe ganduɗa go haalifaɓe wuro ngo minen fof ko heɓe kalfi amen ɓeeɗo noon ko ɓeeɗo mbaɗata organisé ziyara o wondude noon e dendagal muɓaddameɓe e sernaɓe wonɓe ɗo nder jolof ceerno ahmadou ñang gonɗo ɗo daara jolof aɗa andi ceerno ahmadou ñang jogue ko tanum ceerno koyli aminata mamoudou alpha
mo ganda o hande Aminata Mahmud on hande sindo gorko wonno kay wonata tan Khalil Cheikh ko yi isino ko na gorko e debbo ko debbo Abbas ko minni ko gondo han Khalifa ko min wono wete soknaaje Cheikh Ahmadou Niang mo ganda mo do han dara jolof wadde kanyum Cheikh Ahmadou Niang hande o do ziyara ko ziyara makko e tiagal de mawne mu cierna hamid en jay cierna dahir en cierna mahmud en cierna abdullah en hande en way hande woro go hande ka cierna ahmadou nyang kay woni mo ganda o dedo gede barted foko gede makko e dum non kanyum e dendangal no cierna be wonbe do e jolof fof e cierna samba marsi cierna dahir mahmud pendot pitel cierna ahmadou jalla woni toto ciukol cierna dawodo ba toto nger e serna be ganduda be ko ben goni der jolof fof cierna alhaji bayal sen mo ganda ka dek jiknaade amen mawda amen hande der jolof toto kilif senen e cierna hono wete e abdullah yarandong e cierna si kurkali sidi yarandong toto belel dobal e woni umar sidi on woni afa makko ben woni ganduda be ko ben kalfina ziyaro ko ben kadi nguri jogebe han ziyare do onder jolof do onder dara kam non he pop heden gandi e ko kobe gimbe cierna ko wil e cierna samba amarsi cierna adam ba cierna adam jay hay goto heddaaki be do fof ko be ganda cierna alfa samba togan cierna adam jaajo e almudo won be do onder wono wete dara fof e cierno ahmad yor jiba to lumbol duuk cierna ahmad samba gaynak e toto lumbol duuk be fof cierna sadibu gedo sehil moddo no fi be do fof ko be ngure mi ganda be ko be jogi ziyar cierna koylo adan cierna koylo wonno ko wali Allah wonno e kanyum neddo fof naftari dum do nder jolof sabu kanyum woni mi ganda o dendangal ko wadate no arab ko meme hale arab ko nune hale arab ko defte sharede lakhdari hale arab asmawi risala ha cheikh khalil ha defte kala ka hala no hen arab kanyu o firi dum o watti dum pular te non be do no be ganda be ko ben guri yimbe linyol ngul wonbe der departement lingel surtout be do fo naftri cheikh khalil kadi ko yimbe cheikh khalil tigi goto hen fuf yewrani cheikh khalil wonde ko tijare yanke wala ko murid wala ko didi yanke ala be fo yiwi cheikh khalil tank ganda ko wali Allah wonno nafto leñol ngol liggeeda liggeneeda o do be do yimbe liggeneeda ngol do leñol liggeneeda diine islam ko dum woni ganda ko wadde pop en jaggi hen e cheikh bunan mo ganda ko babiraada fof do do ngol njaaba kanyum ne ko non way jaggu e ziyar he e kanyum e biye ko woni af on wete biye ko porte parole gallo woni abou bakr cheikh bunan kala ko mbada hen sumi tawaka en dum way wad e dum non wadde en gandi o do ziyar kam e khalifa general de murit ina hen jagg khalifa general de tijan ina hen jagg e kureji men non wete nyasim nabbe hebe hen jagg cenebe ina hen jagg layen ina hen jagg be do pop ko be yebbe kadi ko be tawatebe ziyaro kadi ko be wadobe hen hunde woni kureji men cheikh ahmadou ndiaye toto lubbudu e sehil men won porte parole gallo jalawa ko jaada france isinon wis allah jabi le 11 o wopata dum ton toto romde cierno ousmane mamadou ayya kazalika kayne ko neddo mo ganda o ko tamdo ziyare sabu romde ko wil kam ko dum gotum e hono wete gettu arda e aljuma ba mo ganda kay won porte parole galle o e eden nyaago allah yo allah uppes dan dum cellal sabu o wonana po ciido no feewi ina wawi hakkondo ziyaro taw emme pari arti France arti inshallah beɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko jagguɓe ziyar he e hono khalif men e cheikh mouhamadou aissat ba e o tini ziyar o kadi kañum ne ko baɓɓe hen junggo makko saabu ceerno hamidou o mo ganduɗa ko on waɗatno organisé ziyar o ko mawnik komo nanadirno komo fewjidatno komo haaldatno ko nelatnoɗo toon kadi ceerno cheikh mouhamadou aissat ne ko nelatnoɗo koyiɗ wadde ɓeɗo fof woni ɓe ganduɗa ɓe e alhamdulillah rabbi ɗum weɓani han sen bela mbiyen sernaɓe sénégal pop ko waɗɓe barage mabɓe a koyli alpha e saabu jokkodiral ngal ganduɗa ko ngal ceerno koyli suusi hakkude koyli alpha e galleji den he fof nder sénégal fof dawoudou ba ko ɗum tan tawi haɗa jogui namdi seeɗa programme o tan cohliɓe garnama hen tan guila subakanawi mum inchallah caggal de kamilaji ɗi mbaɗa
inshallah program o ko nembe yari e subaka aljumao so yimbe pini ha hedde 10h foti be kuccata ko mbar jumato o be timmina e jande alquran kamilaji di be jeewa hunudi puti hono foti kamilaji wada e gila imme pitel imme be ciukon imme be ngeer imme madina alfa imme belil dogal imme be kilif senen gor imme be bayha imme be nege imme be beyen imme be bol imme be mbaynan imme be bulen bulaxe to gal hono wete cerno men alhaji dawudo dia mi halan dum en ida ben buri jaggunon ziyare sabbe do pop ina wayno taane be cerno ko ngon don han e be do fosse ka ngari o subaka o be jibi kamilaji de ko wada hantini e be timminadi be timmina be ganda kamilaji nanlam janga e mbada do wuji di ganda di din do wuji ardorto de ko cerno ahmadou nyang sen bi cerno ahmadou nyang woni hamdou nyang e ko hamdou nyang ko o min desndi e taje de woni ko beten ko dog do wuji di e no bir de dita na programme ce ke andawi subaka en gare mbare en jiwi on wete kawila di foko adda gila almod hada fof so pari e wadate ko do wuji di tottade ko cheerno hamdou diang wi cheerno ahmadou diang hono hitane fof no mbada na den e ko kay ci tottirtadi ce ke dum pari do wuji di pari yimbe ndu o pof to seeda e njola aljuma ce ke njuli aljuma ngotto ce ngotte ma hanti ni pofte ma hanti mbada yi ziyare rawdaji di rawdo cheerno koylo rawdo cheerno hamid rawdo cheerno mahmoud rawdo cheerno dahir rawdo cheerno abdallah mbadi yi zeru men hakanti ni ngarti e pofto seeda kuccana ceremony officielo ganda ko jabbade hobbe laam be hante serna imme be der senegal fof a partir de 4h den wonata mise en place o pewna e hakkunde dono djula 5h ceremony o fuddo ha dem gassi fof be gahewi gasde ke 10h 11h e sama gassi yimbe pofto kirto sécurité mo herde den non konten affaire cherno ko yina ante affaire nela sallallahu alaihi wasallam ha gillab suba ka se yimbe kacitim den woni de holde yimbe chakato ndokote du'a den woni debbe chakato e ko dum woni programme nyalam o a jamm o fof inshallah taala e kay tian alpha tian mustapha ba golle man jodi pe min jetti woni juri ma won pe dum non banda dum woni kabaro ko dum ziyare ba ganda horma ko ziyare tian ko yili batte de le 11 wala le 12 le 11 octobre 2019 toto ganda horma kan woni ko yili alpha donc made fe tawto ziar sabu ko buri buri ngol hen ko ngari mo jellitu a bangal dina mon l'islam bon nak mbokki ñu len sante ngeureum baakha ba di len sante yeen kilifa dine ak kilifa ada yi di wax na tay ñu fi dalal ki xamantene mom modi tian mustapha ba nek porte-parole famille koyle alpha nek porte-parole khalif bi mu wax ñu rek ci li nga xamne mom modi ziar bi ñu deggmal ziar bi nga xamne ñu ko wara amal fo ci koyle alpha le 11 octobre 2019 mu ñewal ci li nga xamantene mom modi ziar bi naka lay deme ak lan moy programme inshallah seigne dawodo sante nañ la gërëm bu baax baax sante lañ site bi nga xamne mo ngeen yoré fi di ci doxal mbir yi ñu ko rafetlu bu baax baax yalla naka yalla yok bi jahi nabi sallallahu alaihi wasallam li ci def ziar bi moy ziar cherno koy ziar bi ren moy 47e edition bi nga xamne ñu koy def fi ci koy alpha depuis le 3 mai 1972 cherno hamidou alpha ki nga xamne momu sa nek khalifa cherno koyli moko commencé won betey be yalla def ren le 26 janvier cherno hamidou ci la gañ won ren nak alhamdullilah rabbil alamin suñu khalifa bu bes bi moy cherno abbas mahmoud nga xamne mom ak ñepp tey ci koyli alpha mom ak set yepp mom moy khalifa cherno koyli e alhamdullilah rabbil alamin kon tey ren ci ayam lay tombe alhamdullilah nim commencé yal nako yalla motlé ñi ngi wo ñep ñi ngi wo kiru diiné ñep ziyara bi nak ñi nga xamné ñoko ngank fofu ci kër gi moy khalifa bi ak cheerna muntaka khalifa alhaji hamid ak cheerna tayfur khalifa tahir ak cheerna tahir ak cheerna mansour abdullah khalifa cheerna abdullah ak cheerna jibril alfa sam khalifa alhaji alfa sam ak cheerna ahmad modi khalifa alhaji modi ñi nga xamne ñoy muqaddam yi nga xamne ñoo nekk ci koyle alpha tay ñom ñoy organiser ziar bi ak mbolem sirri yi nga xamne ñoo nekk biir département Linguère
ñu ci ñaanu cheikh ahmadou ñang ak ñinga imam saxo ki nga xamne mu ngi fi mom xamone cheikh hamid bu baakha baax ci welleram la woon te ñun tam suñu wellere la alhamdullah ak cheikh bunan ak domam bi nga xamne moy porte parole ngola ndiaba moy abou bakri cheikh bunan nga xamne mom tam lepp li nga xamne koy li mu ngi ci guddi bebeccek mom mu ngi ci ak ak mbollem ñi nga xamne wa pitel wa ciw koñ wa ngeer wa belel dobal wa kilif senen ak wa mbola wa mbulaxe wa mbeyen wa mbaya wa nege wa mboynan ñom ñep imam ñep ñep ñoo ñoo ci def seen loxo kon nak mën nañ wax ne département li ngeen ñep ñoy organiser ziar cierne koy boole ci nak ak mbollem khalif general yi nek ci bir senegal buñ ko limé day gudd way ñep ñep yegg na ziar bi te ñep dañ ci taxaw ku nek bo ñewul tam da nga yonne sa porte parole wala nga yonne ki nga xamne mo yor mo joge ci kër gi wallahi alazim motaxit ñu ngi ci sante yalla bu baakha baax ñu ngi wo mbolé ñepp nak bay wuñu kenn pul wolof nar sereer ñepp ñoo bokk ci ern koy parce que ern koy lim liggéeyal jolof lim liggéeyal senegal lu reey la te ñepp xam nañ ko ñepp japp nañ ci bu ñu démé nak ci programme bi bu nga xamne at juma le 11 dañu dajale kamil yi ñu jang ci biir réew mi yépp te ñu indi ko ñu joxe dog yi nga xamne ñoo dog yi lañu war def ay ñaan nga xamne alhamdullilah rabbil alamin taw cheikh ahmadou ñang moy jité lolu moy cheikh ahmadou ñang moy jité joxe ñaan yi ñu def ci li nga xamne lolu la war bu lolu passé bu ñu noppaliko tuti ñu julli aljuma bu ñu julli aljuma dal di xewlu agn buñu añé ba paré nak dal dem ziaré rawda yi ak ziaré kir sirigne yi khalifa yi buñu paré nak dal di préparer pour cérémonie officielle bi ak 4h buñu démé ba cérémonie bi paré bu 10h 11h dañu nepp lu touti rër buñu réré ba paré nak continuer ci gamu gi be bout 7 inshallah li moy programme bi kon nak ñu ngi wo ñepp ñu ngi dalal ñepp jall képp ki nga xamné nar nga ñew yalla na la yalla indi ci jam nga dello ci jam bi jahi nabi sallallahu alaihi wasallam ñu ngi xamal mbolo mi ñu ngi xala julli ni ñu ko xamé cierna ko li ñepp ñoko bok amul xaj amul sen ñepp ko xam ñepp ko jiriñu yu bir jorof ak bir senegal yépp kon nak cier sen cierna ko li bobu mom lañuy defal ziar 47e édition inshallah le 11 octobre li lañ amon tin bu fekke amu ci yenen laaj nga xamne war nga ko ci jeuf xamna rek nga daful ñu ñaan ñaanal askan wi ñaanal rew mi ngir jamm man am ci rew mi bu amé ci rew mi département lumière buñ ci kenn ëppalé ñu ngi ñaanal rew mi yépp surtout nak mi nga xamne ñoo sabab li yépp parce que lo gis rek amna lako tax xaral la yu bess yi ak jëm kanam bi nga xamne yegg nañ ko tay ñun fi ci département Linguer ñun ko sante yalla di sante président de la république Macky Sall di ci sall sante mbolem gouvernement ñi ci beral nak chant ñi nga xamne ñoo ay autorité administrative wala autorité politique ñi nga xamne ñoo nek fi ci bir département Linguer li ci commencé ministère de l'intérieur Ali Ngoy Ndiaye ministère Samba Diop Benka ministère de l'élevage maître ka PCA por ak député yi nga xamné ñoo nek fi Ani Yambeng ak Ndey Fahma Gissé ak Bounama Sall ak député ak ñepp ñi nga xamné ñu yëngatu fi ak Yaraso ki nga xamné mo jité ñi nga xamné moy maire yëpp fi ci département Linguère té mu nek nit ku baax té yaru té yëwël bu baaxa baax té am jappalé ci lepp ak ñepp ñi nga xamné ñoo yëngatu ci diir département Linguère ci walu politique maram sal maire yi maire département yi goma limé fi lañu fanan maire yépp japp dencé japp té japp nañ ci département bi ñun ñi nga xamné ñu ngi doxal déné bi di doxal askan bi jamm ak salam ñun yegg nañ lool di sante nak ko radio yi Ferlo FM Dara FM Jolof FM ak site yi nga xamné moy yeen ñi parce que lepp li nga xamné gis nañ ko lepp li nga xamne gis nañ ko fi li de moko yok site bi sen site bi yalla nako yalla yok
yalla nak yalla def télé télévision lañ bëgg fi bala VR bi ñëwaat daawul ba nañ ñaan yalla yalla na indi fi télé fekk sit bi moko mom ak leneen ci ñun inshallah lepp li nga xamne den na ci war nañ ko ci def inshallah denañ ko ci def lepp nak bu leen ci lebb dara def leen li wallahi li rek lañ parce que xam nañ presse li muy jëriñ ci rew bu yag ba legi kon nak yalla nak yalla yok yeen yi nga xamne yeen ci liggey tam aussi duñu wax sax ngeen am ay poste yeneen ngeen dem dede dañ bëgg fi yok ba nga xamne lepp lu ngeen de am ngeen amé ko fi parce que ñun ñu ñaanal ñi ñëw rek du yok rek di dem di bay fi yeneen yu bëss ñew ñun dañu bëgg yeen yi nga xamne yeen nek fi ngeen am lu gëna baax té mu nek fi ngeen nek fi parce que bu ngeen demé diñu fagg wa ñu bëss rek té ñu bëss kenn xamul lu ñu indi kon nak ñu ngi leen di gërëm bu baax ñu ngi leen ñaanal yalla yalla na leen yalla may wër yalla na leen yalla ubbi yalla na leen yu am alal bu bare bare yalla leen yalla def lepp lu ngeen xam li ngeen am ngeen topé ko yalla do rek lan leen mëna ñaanal té xam na né ñi nga xam né ñoy déglu ci yeen ñi ngi leen fonké yalla dana leen may li nga xam né loolu mo gën baax yalla na leen yalla yok ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaanal nak département li ngeen yépp di invité ñépp bayu ken imam yi nga xamne ñoo nek biir daara yépp bayu ken seen mag moy imam muhammad lamin saxu kon ñu jox suñu kaddu imam saxu ñak naka jotale juma ñepp seen mbolo mi sey am nañ mbolo ay a'imma nañ ko waxe fofu nga invité imam yépp ci ziyaru cierne koy lu bi nga xamne dana am le 11 hazza wa salamu alaykum wa rahmatullah jerejeuf cierno alf mustafa ba porte-parole khalif general cierno koyli ñu ngi lay sant le gërëm baaxa baax di ñaan yalla bayila fi suñu kanam inshallah rabbi bay ati at ndax ci sa dundu dafa am solo ci askan wi nit ku baax nga nit ko xamantene bu la neexon mën nga reuy ndax te tout doone ko touti te fi nga joggé fofu ci koyli alpha ay nit ñu tedd ñofa ne donc ñu ngi lay sant le gërëm baaxa baax di ñaan yalla teewale ci xana modi ziaré koyli alpha bo bi nga xamne dana am inshallah le 11 octobre 2019 fo ci koyil alpha ñi ngi wax ñepp ñi nga xamne kep ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu muhammad rasulullah nga tew ci nga xamne modi ziar bobu ndax te bofu ñewé da nga gindu sa walu din l'islam mais lénam aussi bofu ñewé da nga yok ba yekku donc ñu ngi ñaan sant ñepp di gërëm ñepp di wo goor di wo jigen di wo mak di wo ndaw di wo kilifa ada di wo kilifa dine ñepp ñi wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu muhammad rasulullah nek ci diwan jolof ak liko wër wona len ci li xana modi ziar bi ba nga xam dina am inshallah le 11 octobre 2019 fo ci koyal alsa manam mbokk li mo nakor xibaat bi jere ngeen jëf